حمامة وادي الدو ويك الأسجع تحرك لي حب تيجان المفزعي. ألم تعلمي أن الغناء محيج رصيد هوى في القلب غني ورجعي. أقوله بلا يخفى إذا رام كتمه يهتكه وجد بداخل أضلعي. وكل عليل يرتجي البرء غيره فلا يرتجي برء لآخر مدعي. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. ولا سيما حب إذا رمت برأه تكون طريدا في مواقف مجمعي. وذلك حب القطب أحمد سيدي وذا موقع الأسرار في كل موضعي. ممد رجال الله من قبل كونه وساقهم من كل شرب منقعي. قد ارتفعت أعلام نهج إمامنا فسر رسول الله كفي ومجزعي. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. وتأتي قريبا فائدة القدم هيئ بتفريق أعيار فتحظى بموضعي. فإن الأواني قد ملئنا لغيرها ألا فافرقوها تلتقوا كل أنفعي. وإني أرى من فيدي اليوم فائد ولم يلفظ قلب نظيف موسع. عليكم بحب القدم وسعوا لذكره فرادا ومسنا واسمعوا كل مسمعي. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. عليكم بحب القدم وسعوا لذكره فرادا ومسنا واسمعوا كل مسمعي. عليكم بالاستغفار سلوا وهللوا فذلك سر القدم غير ممنعين. ولا تبتغوا من ذكرها نيل عاجل ولا آجل وسعوا لمالك منفعي. ومهما بدا شيء سواه فعده فلا شيء إلا الحق في أي مرجعي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله. lan nga ñu mën a wax tey ci don de sang bu nga xamante ne ñëw ngeen fii Saara Jaxaay def ko.
sant ak gërëm rek gannaaw bu ñu amee programme gàmmu annuel Baye Am Camara mu daal di xalaat ni moom mënul def gàmmu sans boole ci social boobu nag dafa ëmb lu bëri mooy consultation ak don de sang am na ci ay consultation bëri mais ñun suñu volet don de sang lañ am pour wax ci présentement ni ngeen ñëwee di wax ñun toll nañ ci 31 poches de sang am nañu fanweeri poche ak benn pour le moment yaakaar naa ne war nañ mun dem ba 15 heures donc à 13 heures ñu ngi ci 31 poches de sang. bii mooy ñaata année ngeen koy def fii nii ci Saara Jaxaay. bon bu dee don de sang bi mooy suñu 3e année ñuy def ñu ciy boole don de sang 3e année daaw amoon na daaw jéeg également amoon na donc ren moom mooy 3e année puis hôpital principal de Dakar ñoo accompagné Baye Am Camara ci maanaam journée consultation bi mu doon nag lu rëy pour population bi parce que képp ku may deret bi nga may balaa ñu ko jël di ko jox malade il faut ñu gestu ko ci biir gestu bi dinañ ci xool ndax nit ki amul syphilis xool ci ndax nit ki amul sida xool ci ndax nit ki amul hépatite B hépatite C xool ci nit bi ban mooy groupe sanguin te loolu yëpp ñuy xaymaa tey doon na un bilan presque général donc tey bu nit doom jógee fii pour dem deful lu bilan boobu ci hôpital lu mu gàtt dina fay 30 ba 40 000 francs donc bu ko may Am Camara indee fii donc dafa mel ni day jàppale population bi. ñu gis ne yaa ngi fii toog di maye deret lan moo waral nga ñëw lan moo la poussé ba nga ñëw. non mais damaa xam maye deret du dara ndax dimbali sa mbokku jullit la ak sa mbokku doomu aadama ndax lii lu baax la waaw ndax ñun ci koñ lañ dëkk te lii chaque année gaa yi koy def te ñun gis nañ suñu bopp moo tax saa su gaa yi ko defee day jiba ñëw def ko ndax ñuy lii. man jàpp naa pour loo gis loo xam ne day sauver ay bakkan rek kon man jàpp naa am naa droit pour def ko pour sauver ay bakkan ndax bu doon man maa ko soxla samay mënam dinañ ñëw genre pour jàppale ma kon man war naa am yëg-yëg ak ngor boo xam ne mën naa ñëw jàppale samay morom ñoo xam ne ñoom ñoo ko soxla loolu kese moo taxoon ma ñëw pour maye deret. bon man nag maa ngi tudd Ibrahima Niass ànd ak ñu ñuy wax Baye assistance médicale je suis là waaw man maa nekk seen adjoint secrétaire général bi waaw. léegi ñëw nañ fi ànd ak Baye équipe bu ñuy wax Baye assistance médicale composée de minimum 15 médecins ak ay infirmiers ak ay dentistes waaw y a également aussi des sages-femmes en même temps tamit équipe bi ànd nañ ak am na suñu mbokk médecins yu ñuy fekk si ñuy wax waa Timcam en plus de cela tamit am nañ benn équipe ophtalmologie bu ñëw waaw liggéey bi moom macha allah ça marche bien ku fi ñëw wax dëgg fa yàlla danañ la xool may la garab. waaw vraiment ñoo ngi delloo njukkal comme waa structure waa association vraiment liggéey nañ waaw liggéey nañ am nañ médicament bañ fi xëyee ba léegi ñoo ngi seet ay nit te ku ci ñëw tamit dañ la may garab macha allah. ndax population bi génn nañ waa Jaxaay génn nañ pour ñëw wuyu si leen. waaw ins bi moom wax dëgg fa yàlla moom macha allah environnement bi génn si nañ bu baax waaw ñoom ñëpp ñëw nañ wax dëgg fa yàlla waaw. waaw ani lan nga mun a dolli tey si liggéey bi ngeen liggéey fii nii. nit ñi veillé ci hygiène bi parce que li ñuy wax infection cutanée c'est-à-dire mycose yi daf fi bëri lool te loolu yëpp manque d'hygiène bi moom moo ko gën a waral li ñu dolli ab population bi daal moo ñu veillé ci hygiène bi. en même temps tamit il y a aussi des pathologies chroniques comme lu mel ni HTA ak diabète te yooyu yëpp on a vu que ne y a une mal éducation thérapeutique c'est-à-dire duñ respecter le traitement bi dañ ci gis patient boo xam ne day ñëw ne la dama diabétique wala dama am tension te du respecter tension bi ñoo ngi ñaax population bi à ce que ñu respecter traitement bi parce que am diabète dem ñu ne la boo jëlee garab gi dootoo ko bàyyee ci yooyu yëpp c'est des choses qui ne sont pas fondées waaw le mieux mooy nga déglu sa médecin respecter garab bi muy traitement bi en même temps tamit nga am lu ñuy wax mesure hygiéno-diététique bu baax c'est-à-dire nga topp lekk yi nga xamante ni moom la médecin bi digal lekk yi mu la teree tamit nga bàyyi ko waaw en même temps tamit pali bëri na fi lool li ñuy wax pali période bii nag période endémie la quoi c'est-à-dire période du pali la mais dañuy gën a ñaax nit ñi rek ku ci gis symptômes yi wala ku ci kii rek nga dem hôpital ñu xool la en même temps tamit nit ñi respecter mesures yi comme di mën di tëdd ci sànke ñoom seen yooyu noonu waaw. dafa mel ni gis naa café gi feenee gisaat naa ngeen di naan ay limon pour lan la. waaw limon bi moom pour was la was la ñuy waajal pour ngoon gi café gi jëwriñ mooy lampe bi quoi lampe mooy jëwriñ café gi moom daa génn quoi le bàyyi ak am dek gaay yëpp ñu ngi fi nii di waajal ngoon pour waaye bu ko defee gaay yi ku fi nekk rek mën a naan si café mën a naan was. di nga naan café di nga naan was. meew lépp si biir incha allah. meew. dëgg yàlla.
ani lan nga ñu mën a wax si Baye Am nu mu nekkee ci koñ bi yooyu noonu en tant que jeune ngeen nekk tey jii si beneen tarixa mais teewul yéen a ngi ñëw taxaw ci lan ngeen ci mën a wax si dëkkandoo lu rafet daal ci Baye Am. waaw avant tout ñun Baye dañ ko gëm ba pare waaw sunu lépp la képp koo gis ni ndaw loo gis ni fii nii am na fu Baye jaar ak yow si zaar ak si baatin parce que nekk na jaxaay xamul tarixa moom dëggal la xam jubal leeral te doon woo si loolu moo doon fekk si loolu bu demoon leneen tamit leneen lay demee mais Baye dafa nekk ni koo xam ne nii jaxaay fii nii jaxaay laa xam mu daj képp koo ni Baye dañuy accam parce que yar na ay taalibeem mi ngi defar ay taalibeem man nit sëriñ loolu lañ koy toppee sëriñ loolu lañ koy toppee ñun nag ay taalibe maam Cerno borom daaru lañ gëm borom daaru pire nag mais tamit bëgg Baye Am trop te wóolu ko te yaakaar ko tamit incha allah. la